aduna gudu tànk te gaaw a soppeeku. wuyaa yow jàpp naa ko. dañ koy jëli. zone penalty la. wuy sama ndey laalu ma ko dama xool vidéo yi sama loxo yaa ngi ci kaw. noppi leen du ngeen ko jëli. ok bon balaa maa commencé may leen ma tuuti rek gis nga élimination Real bi kum dawul sa yaram man daw na sama yaram en tant que meilleure équipe de l'histoire de la Ligue des Champions lii c'est triste. dañ koy jëli. ok Mbappé gars yi ne nañ da ngaa ñëw Real rek lépp jaxasoo xaw ma nag nan la demee noonu. waaye man kay damaa ñëw fii fekk paa bi commencé naax di def classement supp kaañu bu amul diwtiir. loolu boo ko waxee da ngay kàcc fii daaw mu ngi doon neex di rupuj puuj da nga fay ñëw rek teg ma gàcce waaye xaaral ba ma dugg ak yow taata gi nag di nga toog juróom-ñetti fan doo dugg wanag. waaw Père Ancelotti doomu jàmbur ji te ko bañ a yóbbu taata gin. nii lay def ba arbitre tiré penalty bi daf maa génneel puso bu juróom ne ma boo ko dugalee sa yaram bi yëpp ay gaañu ma tiit ba rate ko. mu ni. mais Saka mi tamit est-ce que nekkul di tuumaal Père Ancelotti. man loolu yëguma ko mais pourquoi waxulee ma ko su ma ko yëgoon ci tàng bi daaka lijjanti ak moom bam leer. mani li ngay wax nii balaa ngaa xam ni métti na la da ngay ñëw ajuma ci guddi ñu tasee ci Adam Cere dinaa la caw ndombo ba nga daw.